asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne tey incha allahu rabbi dafa nekk mbir mu am solo boo xam ne ku nekk war na koo teewlu ndax lii ngeen di gis seen écran du dara du lu garaaw luy aar doomi aadama la loo xam ne alxuraan mi ngi si li ngeen gis noonu béjjunu béy la te itam xam-xam dafa yaatu te comme dañoo toll si jamono joo xam ne nit ñi benn ñu jaar la si côté xërëm liggéey la wala ñu jaar la si côté alxuraan liggéey la ñaar yëpp mën neen si jaar nit léegi lii nag dalay dimbali si ñaari côté yëpp fu la nit mën a jaar pour liggéey la moo xam pour dëddale la ak nit moo xam pour yàqal la sa liggéey moo xam pour def la ay mbir yoo xam ne ay kott lay doon wala sax nit di la tëkku wala nit di la yéene loo xam ne lu bon la moo xam cat la moo xam bët la moo xam ay def-def la moo tax lii nii ñu liggéey ko nga xamante ni doomu aadama bi su ko amee incha allahu rabbi dana ko dimbali ci yi ma wax yépp moo xam cat làmmeñ bët moo xam liggéey moo xam nga ragal ñu dëddale la moo xam itam nga ragal ñu yàqal la yàqal nit danañ ko def nit ba nga xam ne lépp may yàqu sa mbir bu doon dox dootul doxati même bu fekkee ne sax war ngaa war a mën a réussir sax yu bari dana xaw a tënku te yàlla daf ñooy bind ba pare duñu seetaan kon nit ñi nañ di jug ci seen bopp lii nag nekkul mbir moo xam ne dana neexa di détaillé naan lii lañ ko defee wala lii moo tax ñu defar ko nii rek ba képp ku ko soxla bu ñu contacter ci numéro yi affiché ci écran bi daneen xool naka la ñuy def ba ku nekk mën koo am ci ay prix xéewale yoo xamante ni nii dina mën a yomb ñëpp incha allah kon képp koo xam ne itteewoo na ko te soxla ko rek lii jafewul mën nga ko takk ci sa biir yére maanaam boo ko takkee ci sa baat wala ci sa ndigg mën ngaa sol yére mu nekk si biir wala itam bu la neexee bu fekkee ne mënoo takk mën nga ko jël di ko def sa poche muy ànd ak yow toujours kon tey lii laa la bëggoon a présenter képp ko soxla rek nañu contacter si numéro yooyu incha allah kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum